أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangool ñu suñu jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc ñu jël siwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan te ñu war a tàmbalee ci wa in aqastal wirda fal tubajjili umuurahu xayral mazaaya tanali kon ñu ngi doon wax ci wàllum wird ñu defaat ak leeral tuuti rek ci liñ bàyyi ko woon moo di li sëriñ bi waxoon ni anbiya yi yàlla da leen a aar da leen a musal ba tax na ñoom duñu jàdd yoon mukk ndax comme que ci ñoom lañ ñu royloo lépp lu ñu def rek dañ liñ caa war a topp ba tax ñoom duñu jàdd yoon mukk ndax su fekkonte ne ñoom dañuy jàdd yoon saa bu ñu jàdd yoon la ñu def rek ñun dañ liñ caa war a topp donte ak mooy yàlla la waaye nag loolu moom du nekk du am lu tax ma ne fa anbiyaa'uhu ta'ala husimu amma bu dee awliya yi ñoom xafizu wa kurrimu yàlla di leen a wattu am na ca ñoo xam ne yàlla dana leen sàmm ba duñu jàdd yoon waaye nag léeg-léeg am ca ñoo xam ne yàlla dana leen natt ba ñu jàdd loolu mën na nekk tax léeg-léeg ngay dégg ci histoire ñu ne koo xam ne waliyu la woon sore woon lool ci yàlla waaye seytaane mujj yàqal ko te lu mel ne biir siis histoire bu siiw la sëriñ bi sax dana ko indi nettali ko yëpp léeg-léegi dana am kon awliyaaw yi léeg-léegi kenn ci ñoom mën naa tarxiis yàlla mën na ko natt dana am léeg-léegi su ko defee anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ñoom ñëpp daal ñu ngi ci xismatu rahmaan ci kaaraange sunu borom amma anbiyaaw nag moom kaaraange moo gën a garanté moom kooku moom yàlla moo ko garanté ci du jàdd waaye nag bu dee awliyaaw moom naam yàlla dana ko aar nag waaye nag loolu nag du nekkul loo xam ne waajib la xam ne bu dee ab anbiyaaw waajib la mais su dee awliya moom loolu jaayis rek la waaw sëriñ bi nag daa waxoon ne hada maqaalu sayidil muxtaari fil kawkabil waqaadi la tumaar loolu nag maa ngi ko toxale jëlu ko ci waxu sayidil muxtaar alkunti yi ma nga ci téeréem ba tudd kawkabal waqaat waaw moom diw wa nga xamee ne ab tàkkaa kon la kon nag bul werante mukk li ma wax mooy li nga xam ne moo wiir ndax ci ki ma ko jële moom mu'tamad la ko ñu sukkandikoo ay waxam la loolu lañ ci bëggoon a leeralal rek ndax taamale bind bi jàll dañ ko firi rek mu jàll léegi nag sëriñ bi nee na wa in aqasta ndegam jël nga al wird faltu bajjili na nga màggal umurahu mbiram wird nag saa boo ko jëlee na nga ko màggal ndax màggal gi mooy tax nga mën caa jariñu bu ko defee tanal da nga am xayral mazaya ngeen ji ngëneel wala ngeen ji ay may yàlla dana la ko defal kon wird du ko jël ba noppi di ko woyofal déedéet lu mu laaj rek na nga ko def ca teewlu ga ca yittiwoo ga ca sàmmwante charte ya ndax léeg-léegi wird mën naa am ay charte naa wird wi boo ko jëlee da ngay def nangam da ngay def nangam da ngay maytu nangam da ngay waaw kay yooyu yëpp da nga ko war a respecté sàmmwante ko waaw buñ la waxee ne wird wi ku koy def da ngaa war a am ak laab wala ku koy def doo wax règlement yooyu yëpp da nga ko war a sàmmwante waaw
ndax saa boo ko sàmmwante mooy tax nga mën caa gis sa bopp di ca jëriñ. ndax léegi am na koo xam ne jël na wird mi ngi koy def waaye nag gisu ci boppam. waaw amul benn yokkate boo xam ne gis na ko ci boppam. loolu la ku mu dal yow yaa war a waxtaanalaat sa bopp. waaw ndax wird bi li mu laaj yaa ngi koy def wala déet. waaw ndax léeg-léeg am na loo xam ne du ci wird bi waaye ci nit ki lay doon. waaw su boobaa nag yow yaa war a yeddiwaat sa bopp nga xool li mu laaj nga def ko ba tax nga mën caa jëriñu. ndax mbir moo xamul walooram rek mënu caa jëriñu mukk. amal li si daal ka nga xamee ne ankara weddina maqaama wirdin saxwaayu wird wala wàccuwaay bi nga xam ne wird am na ko képp ko xam ne da koo weddi mustahzi an mu aji mokke mu aji reetaan bi ci moom li ko xin ngir ak sib wastera aku xeeb. képp koo xam ne nag yow da ngaa weddi wird wàccuwaay bu mu am danga ko weddi ànd ak di ko mokke ngir sib ko ak xeeb ko. sëriñ bi nee na kooku fasu jahaalatin boromuk réer la. kooku nag ku réer la ku sànku la. kama nasa comme ni ñu ko yaxale al alam fóore ba te moo di ibnu ata illah. kon sëriñ bi lam la waxoon ca njëlbeen ga ne la ku dul imaamul Ghazali bu may nettali waxam damay jaar ca turwa kon loolu mi ngi koy respecté. moo taxoon sànq mu ne hada maqaalu sayyidil muxtaari tey mu ñëwaat ibnu ata illah jaar ca turam fi matnil xikam ma ngi ko indi ci téere ba mu tuddee matnil xikam. kon ibnu ataillah moo wax loolu ku weddi wàccuwaay bi wér di am di ko mokke ngir sib ko ak xeeb ko kooka ku réer la. ndax soo réerutoon moom du wax loolu. man lam yu dim képp koo xam ne saxalul shay'an dara min al awraad ci ay wird mu dayaal waxti mu aji sànq waxtoom ala tamaade ci lu sax falaa lahu déet du ko ñeel yow ma bis ba nga xamee ne yu jaaza des na fay annaasu nit ña illaa waraamun lu dul naqar wa jawan ak njàqare wa basun ak ay. képp koo xamante ne daal sàkkaloo sa bopp dara ci ay wird yoo xam ne danga koy saxoo di ko def xanaa sànq say waxtu ci ay neen. sëriñ bi nee na koo kii de ëllëg bis pénc ba ak fayam du dara lu mooy ak naqar rek naqar la fay am ak njàqare ak wu ay. waaw ndax dañ moo tax fi mu toll nitu yàlla yi loolu bokkoon ci liñ daan tarbiye seeni dongo mooy di leen sàkkal ay wird. ndax nit moom lii tax ak dundam sànk mooy mu am jot. waaw am jot kon nit ki faaw rek maanaam taawam ñu sarse ko. waaw waxtu bu nekk am loo cay def loolu mooy tax yow doo def naka su dul noonu doo sànk say waxtu. waaye nit ki moom saa bu amee temps rek bu amee jot rek day dugg ci naka su dul noonu. bu taxoon góor yàlla yi ñoom noonu lañ daan yar seen taalibe bi waxtu bu nekk ak lañ ca war a def rek waxtu wi ngay jàng alquran waxtu wi ngay def say wird waxtu wi ngay noppalu. waaw kay maanaam organiser la journée bi ba doo ci am beneen waxtu boo xamante ne da nga ci def naka su dul noonu. kon nit ki moom bu amee temps rek lu ne mën na caa dugg. waaye bu ñu sarse waxtoom waaw nga xam ne ci lum noppi rek nekk ca leneen waaw su nekkee ci lii am na lu koy xaar loolu mooy tax day dem ba yàgg du tal leneen lu dul jaamu yàlla. tawaatu la am solo la wax ni ku ne war naa am ay dog yoo xam ne da koy def benn loolu loo xam ne da nga koy jële ci kilifa ab sëriñ waaye loo xamante ne sax yaa koy sasoo sa bopp. waaw ndax ñi nga mën a dem ci ab sëriñ mu jox la wird koy def yow tamit noonu nga mën a kareel sa bopp ndax wird rek mooy shay'un murattabun min al ibadi fi waqtihi comme ni ko sëñ bi waxee woon. nga xam ne bu la neexee sax mën ngaa sasoo nangami xisib yoo xam ne dañ koy jàng ci alxuraan bis bu ne loolu du jàppandi la ci nit ku nekk defal ko boppam. benn nga ne juróomi isib wala ñetti isib wala yooyu ñaari isib ngi wala fukki isib ça ne pas rek wala nga ne bis bu ne danaa zikar laa ilaaha illallaah téeméeri yoon wala salaatu ala nabi 313. waaw loolu nit ku nekk rek moom na ko def wutal ko waxtu. waaw kon wér de buntu bu jàppandi la
waaw bu jàppandi la waaw léeg-léeg nga gis koo xamante ne naan ban wird nga may jox nangam waaw fekk ne di bunt bi moom ubbi ko na xëy na nag du ñàkk am na wird yoo xamante ne ñooy gën a gaaw a eggale nit ki ci boromam loolu nag mënut a ñàkk waaw yooyu nag mën ngaa dem ci ko la doy mu jox la ko nga am ci izn ndax mooy tax nga man cee gën a yéege sa bopp kon isnul xaas moom léeg-léegi day gën yaa isnul am falaa yu xafi bul woyofal umura wird mbirum wird bul ko woyofal bala bopp du ko woyofal mooy falaa yu xafi du woyofal umura wird mbirum wird si waa xasoo di ndere ab añaanaa kon sooxi lan koy boromuk maññeel wa xeq din ak nooneel mbirum wird daal foo gis ku koy woyofal rek di ko ñàkkal solo koo ko xamal ne ku añaan la ku am nooneel la waaye tamit ku am ak maññeel la fa kayfa yustaqiru xaru naka la dee si xeebe zikru ilahi tudd yàlla turu yàlla boo xam ne adaamahu saxal na ko alfata as jom bi laa tanaa ci lul daytal turu yàlla boo xam ne nit ki da koy saxal te du ko wutal ab yamuwaay di ko saxoo di ko def waaw loolu naka la ko nit ki daal di xeebe te pourtant yàlla moo ko santaane woon uzkurullaha zikran kasira kon loolu moom ku koy def moom xamal ne ab añaanaa kon rek la xolam moo am tawat rek ci jàngoro yu ko gaar fa kullu man képp koo xam ne lam yata addab te gënuwul zamanan ci jamono ala yaday cheikhin ci loxal sëriñ soo xam ne su mat sëkk la fayal xaa dana la yëg mexe na coono képp koo xamante ne daal fàgguloo sa bopp ay teggin ci ñaari loxoy sëriñ maanaam daal ci kanamu sëriñ bu mat sëkk kooku dana dajeg ay coono kon nekk nit ki daa war a tarbiyu ci nitu yàlla loolu moom lu mënta ñàkk la yoon wi leer na waaye nag faaw nga ànd koo xam ne moo la cay gindi waaw xam nga te li mën nañ ko defar ba mu baax mu jëm ci ab dëkk waaye nag su boobaa du caagénn ko bëgg a dem dëkk ba rek ajo faaw nga ànd ko xam dëkk ba ko fa mas a dem ndax léeg-léeg nga àgg foo xam ne yoon yi mën naa bari waaw mën ngaa dem ba àgg foo xam ne yoon yi day séparé wu yoon wi jëm soow yoon wi jëm penku yoon wi jëm saalum yoon wi jëm gànnaaw su boobaa nag foofu nag ku ko xam moo lay gindi da ngay continuer wala da ngay jàdd jëm soow wala da ngay jàdd jëm penku xam nga loolu yenn saa day gaar kii dox ci yoonu yàlla léegi nga gisaat yeneen yoon te amaana yoon yooyu yoonu seytaane yi nga ca biir bu ko defee nag góor yàlla googu yi nga àndal moo lay wax ne la yoon yi bu ko dog waaw jàddal def nii rek boo ko defee da nga àgg ci dëkk bi nga jëm kon loolu mënut a ñàkk li an na man ngir nag ka nga xamee ne àddima ñàkk na cheikhan sëriñ murshida bi aji jubal fa cheikhuhu sëriñ a cheytaane mooy cheytaane xaysu xasada fu mu fi jublu ndax kat ku amul sëriñ cheytaane mooy sab sëriñ waaw cheytaane mooy sa sëriñ cheytaane moom ku mu nekk sab sëriñ moom day boo nga xam ne yow sawara mooy sa saxwaay ëllëg ndax innama yaddifu xisbahu li yakunu min azabi sahir seytaane moom ay farandoom ñëpp min azabi sahir rek fa la leen yóbbu kon fa in kasil ta nekam tàyyal nga an umuri wirdi ci wàllu mbirum wird falaatarum bul sàkku inkaara ak weddem li xeq di ngir nooneel sëriñ bi nee na boo tàyyalee ci wird xam nga wird nag wax dëgg yàlla neexul ci bakkan waaw ak jot la laaj ak teewlu la laaj wird li mu laaj dafa bari yow mi ci tàyyal nag ngir lan coono bi ci nekk bul ko weddi mukk ngir sag nooneel sag soxar déedéet fa in ajasta boo lottee xan wurudil mawridi ci rootuwaay aji root wala taxaw bul gàllankoor xanu ci moom ak yow sama mbokk min ahadin ci kenn bara ba ñu roote daal bu fekkee da ngaa lot say tànk baaxut wala amoo jumtukaay boo mën a rooti wax dëgg yàlla nag ñi am jumtukaay mën a dox ba àgg ca rootukaay ba bu leen gàllankoor bu leen wax ne bu leen dem waaw bu leen àggee doo leen am déedéet bu leen wax loolu yow koy bàyyil ñu mën a dem ñu dem rek
waaye démb tamit ba noppi nga ne kenn du dem wala moom joxal dëgg la boo mënta màggali kay wax dëgg yàlla ngeen da nga am gàllankoor bàyyi la ñu bëgg màggali ñu dem waaw. waalam xamal bi anna kasratal ujuri ngir naka bari gi yool bi xadril awraad nekk na ci kamtalaay wérde yi maa xudur ànd ak teewlu sëriñ bi nee na xamal ne kat bokk na ci lii tax nit ki mën a am yool bu bari mooy rek muy am ay wérde yoo xam ne da koy saxoo di ko def ndax loolu lim ko mën a julal ci aw yu kenn xamul nu mu toll. waaye nag maa la xudóor yi nag loolu lu ci am solo la wérde yi lu mu bari bari deel ànd ak teewlu ndax teewlu gi mooy tax nga mën cee jëriñ. léegi gis ko xam ne day def ay wirdu mais du ko teewlu mën na ca yàgg te du ci gis résultat kon teewlu gi lu ci am solo la kon ñu taxaw la foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatullah